mbokk yi asalaamaaleykum am mbégte dajeeg yéen fii ci ANACIM ngi fas yéene leen dégtal xibaar météo yi ñu leen di xamal ni sedd bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fan yii yëpp dina wéy di fi desandi waaye nag bii paa dañ ko gën a yëg ci bët gànnaaru réew mi ci digg réew mi jàpp ci penk ci soowu réew mi li des ci digg réew mi nag ay température yu xaw a yeme may li nga fa nar a amee bu ñu demee ci digg bëccëg bi naaj bi dina fës bu baax a baax ndax niiri dina xaw a raar tuuti waaye nag ci digg dëkk bi ci côté Kaffrine foofu lañ nar a amee li nga xam ne mooy température bu gën a kawe ñu xool suñu nataal image satellitale mi ngi woon asamaan soo xam ne daanaka bëriwul ay niir ngelaw loo xam ne ba tey mi ngi wéy di jugee ca bët gànnaar réew mi ci Mauritanie daal di yegg si waaye Ndakaaru moom ak Saint-Louis di fas yi di am ba léegi li nga xam ne moom la ñu wooyee alizé ñu xool mbokk yi suñu température ci digg guddi gi jàpp bëccëg bi ñu gis ni Podor moo nar a gën a sedd foofu dañu fa am fukki degré ak juróom waaye nag ci Saint-Louis Thiès jàpp Fatick foofu dañu fa am fukki degré ak juróom-ñaar di des nag ci Ndakaaru Mbour Louga ba ci Linguère foofu dañ fa am fukki degré ak juróom-benn daanaka foofu zone bi moo nar a gën a am seddaay bu ñu demee nag ci digg réew mi foofu dañu fa am fukki degré ak juróom-ñett diggante Diourbel jàpp Kaffrine waaye nag Kaolack Sédhiou ba ci Kolda foofu dañu fa am fukki degré ak juróom-ñeent jàpp fukki degré ak juróom-ñett ca Tambacounda moom dem ba ci Matam foofu dañ fa am fukki degré ak juróom-ñeent waaye nag li nar a gën a fës ci guddi gi dañu ko am diggante Ziguinchor Kédougou ba ci Bakel foofu dañu fa am ñaar fukki degré bu ñu demee nag ci digg bëccëg bi ci aljuma ji mbokk yi ñu gis ni niñ leen ko waxee woon Kaffrine moom fanweeri degré ak juróom-ñeent lañ fa nar a nemeeku maanaam tàngaay bi foofu dina xaw a takku tuuti comme ni ngeen koy gisee fépp daanaka naaj bi dina xaw a fës lu dul bët saalum réew mi nga xam ne foofu dañ fa am tuuti niir naka noonu foofu sax ci Kaolack Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda foofu dañ fa am fanweeri degré ak juróom Tambacounda Matam ba ci Bakel foofu fanweeri degré ak ñett lañ fay amee waaye fanweeri degré ak ñaar ci Kédougou ci diggi réew mi jàpp côté sow bi foofu dañ fa am fanweeri degré ak ñaar jàpp fanweeri degré ak ñeent te loolu diggante Thiès Mbour Fatick Louga ba ci Diourbel ci bët gànnaaru réew mi diggante Ndar jàpp Podor ba ci Linguère foofu fanweeri degré ak benn liñ fa naroon jàpp fanweeri degré ak ñaar Ndakaaru moom di wéy di am sedd ba léegi ndax dañ fa am ñaar fukki degré ak ñeent mbokk yi lii moo gënoon fos kon ci suñuy xibaaru météo yi di leen jaajëfal bu baax di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp ba tey si suñu xaarale yees yi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm